بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daara yi taarixu ñeenti imaam yi nga xam ni ñooy al imaam Abu Hanifa wal imaamu Malik wal imaamu Shafi'i wal imaam Ahmad ibn Hanbal. tey nag mooy su ñetteelu jotaay ci di nettali jaar-jaaru ñeenti imaam yi di ci nettali ki nga xam ni mooy ñetteelu imaam it mooy Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala nga xam ni moom dañ koy wax Abu Abdillahi Muhammad ibn Idris al-Shafi'i al-Muttalibi al-Qurayshi mi ngi juddu bi gàddaay gi amee téeméer ak juróom fukk génn àddina bi gàddaay gi amee ñaar téeméer ak ñeent kon 150 la juddu ci gàddaay gi 204 mu génn àddina kon ñaata at lay am juróom fukki at ak ñeent. imaamu Shaafi'i lim dund lépp juróom fukki at la ak ñeent moom bi at mi nga xam ne ci la imaam Abu Hanifa génn àddina at moomu ci la imaamu Shaafi'i juddu. imaamu Shaafi'i nag boo dee wax askanam moom mi ngi bokk ci ahlul bayt moom ci askanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. mi ngi dajeeg yonent bi ci Abdu Manaf maam imaamu Shaafi'i moom da nga naan Muhammad la tudd Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' moo tax ñu naan ko Shaafi'i ibn Sa'ib ibn Ubayd ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Muttalib mi ak Hashim bi nga xam ne moo jur papa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Abdu Manaf bi moo leen jur. Muttalib mooy ki nga xam ni maanaam maamu Shaafi'i bi mooy ki nga xam ni moo demoon Shaam dem jëli Abdul Muttalib ma nga xam ni papaam Abdu Manaf moo ko fa amoon ba pare maanaam du papaam maanaam dafa dem jëli ko nga xam ne Muttalib te mooy Abdul Muttalib mi ñuy wax Abdul Muttalib la demoon fekk ko fa Shaam. Abdul Muttalib Hashim moo ko jur. Hashim ak Muttalib bi ñoo bokk ndey baay. léegi nag Hashim moom ba mu demee Shaam la fa am doom ju ñuy wax Abdul Muttalib Shayba la tudd doom ju ñuy wax Shaybatul Hamdi. Shaybatul Hamdi boobu nag moo jur ki jur Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Shaybatul Hamdi moom la ñuy wax Abdul Muttalib moom moo dem Shaam nag jël ko ndaxte ba Hashim demee Shaam daal fay am soxna si daal di continuer dem daal bi mu ñëwee ba soxna si am doom booba fekk na Hashim dellusiwaat na Màkka ba génn àddina maanaam kon Hashim giseewul ak doomam ji ñuy wax Shaybatul Hamdi te mooy Abdul Muttalib te mooy papa ki jur papa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muttalib mii nag nga xam ne mooy maamu Shaafi'i ba mu demee Shaam ci la ko jël indaale ko Màkka bi mu ñëwee mu togg ko waree ko ci mbaamam mi bi mu ñëwee rek ñu yaakaar ni Muttalib moo dem wuti woon jaam ñu naan ko Abdul Muttalib jaamu Muttalib Muttalib ni leen déedéet kii du sama jaam de kii sama doomu mag bala kii sama doomu mag Hashim la Hashim moo demoon Shaam moo am fa soxna ba am fa doom kii di sama jaam de wante Abdul Muttalib boobu daal dem ba siiw nag ñu naan ko Abdul Muttalib Muttalib boobu nag mooy kii Muttalib mi mooy kii nga xam ni moom moo jur Hashim jur Yazid jur Ubayd ibn Abd jur Ubayd jur Sa'ib jur Shafi' jur Uthman jur Abbas jur Idris jur Muhammad mi te mooy Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. kon xam nga Ash-Shafi'i ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay imaamu Shafi'i ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ay doomi baay lañ
maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam maamam la bu dee ci arab ibnu am la ñuy wax waaye bu fekkoon suñ aada Sénégal dañ naan Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam maamam la ba pare banu Hashim ak banu Muttalib ñoom ñaar ñoo bokk àtte ci ahlul bayt lañu banu Hashim ak banu Muttalib ñoom ñaar ci ahlul bayt lañ bokk maanaam banu Muttalib ñoom ñoo gën a jege banu Abdi Shams xam nga Muttalib ak Abdu Shams ak Hashim ñett ñii ñoo bokk ndey ak baay Hashim ak Abdu Shams ñoom ay kii lañu ay seex lañu léegi Muttalib mi nekk seen frère ñoom ñett nag banu Muttalib waa kër Muttalib ak banu Hashim waa kër Hashim ñoo gën a jege yoo ci wàllu mbokkoo banu Abdu Shams mooy nga xam ne fa la ñoom Muawiya ñoom Usmaan ibn Affan fa lañ soqe ko léegi nag bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yi bi xeex amee ba ñuy séddale li nga xam moom la jël ci yéeféere yonent bi xumsu bi da ko séddale bani Hashim ak banu Muttalib léegi Usmaan ak Jubayr ibn Mut'im daal ñëw ci yonent bi di ko yaa Rasulallah yow de jox nga bani Muttalib te yow bani Muttalib ñun ak bani Muttalib ñoo bokk ci yow maanaam ñoo toll li nga bokk bani Muttalib loolu lañ bokk yow parce que ñu banu Hashim lañ banu Abdu Shams yonent bi ni leen nahnu wa banul Muttalib waaxid dégg nga gis yonent bi li mu seede banu Muttalib mooy giir gi fay bi nga xam ne fii la imam Shafii bokk maanaam imam Shafii laa leen bëgg mooy kat rek foofu laa bëgg a ñëw yonent bi tontu leen sallallahu alayhi wa sallam daal ni nahnu wa banul Muttalib waaxidun benn lañu daal di ràbbale ay baaraam ndax keroog ba nga xamee ni yéeféer yi dañoo embargo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñetti at duñu jaayanteeg ñoom ñu ne képp kuy waa banu Hashim rek bul jaayanteeg ñoom bul jënanteeg ñoom waa banu Muttalib ñoo bokk ci daani kon nag ñun tamit duñ bàyyi banu Hashim bu leen jaayanteeg ñun tamit moom lañ tuddee Cheikh Abi Talib ñoom ñëpp ñu daal dem ci Cheikh Abi Talib fa nga xam ni fa la banu Hashim dajaloo foofu waa banu Muttalib ñoom ànd ceeg ñoom moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ni ñun ak banu Muttalib benn lañ maanaam amuñu benn xaaju kon gis nga Shafii kooku mooy Shafii maanaam mooy fi mu bokk ci wàllu papam wàllu yaayam nag mi ngi bokk ci Azd bani Azd al Azdiya Azd nag moo Yaman la al Azd banu Azd nag ñoom ñi ngi soqe ko ci alqaxtaani yi maanaam mooy arab yi nga xam ñooy arab vrai yi ñooy arab asli yuuni alqaxtaani wal adnaani yoon ñooy arab yi nga xam ñooy al arabul aariba yaayam ci foofu la soqe ko am na ñoo xam ne leen déedéet yaayam quraysiya la alawiya yaayu Shaafi am na ñoo xam ne ci sëtu Ali radiyallahu anhu ci sëtu Ali lañ wante nag riwaay boobu riwaay bu xaw a dafay wuute riwaay bi nga xam ñëpp ci d'accord ala kulli xaal benn yaayam bokk ci sëtu Ali radiyallahu anhu wala yaayam bokk ci alqaxtaani yoon banu Azd loolu sax moo gën a wér Yaman nga xam ñoo dëkk Yaman kon gis nga Shafii fi mu dëkk ak fa mu juddoo maanaam fa mu juddoo ak fi mu dëkk kon Shafii min ahlil bayt moom du lekk sarax ndax dafa bokk ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Shafii fan la juddoo Gaza ci bilaad Sham ci atum 150 téeméer ak juróom fukk téeméer ak juróom fukk bi moom ñëpp ci d'accord fi la at mi la juddoo mooy at mi nga xam ci la imaam Abu Hanifa génne àddina moom kay fan la juddoo la ñuy wax li gën a siiw mu am na ñoo xam ne Gaza la juddoo Gaza mooy ci Sham la am na ñu déedéet Asqalaan la juddoo Asqalaan ci wetu Gaza la Amr ibn Sawaat nee na Shafii moo wax ni ma man de Asqalaan laa juddoo
ba ma amee ñaari at sama yaay jël ma yóbbu ma màkk am ñu ni déedéet imaamu Shafii Yaman la juddoo Abdurahman ibn Abi Hatim nee na dégg naa Muhammad ibn Idris ba tamit Shafii dégg naa ko mu naan wulidtu bil Yaman fa xaafat ummi alayya day'a wa qaalat ilxaq bi ahlika fa takuna mithlahum fa inni axaafu an yuglaba ala nasabik maanaam Abdurahman ibn Abi Hatim nee na dégg naa Shafii di wax ni man Yaman laa juddoo bi ma màggee sama yaay ni ma demal ci sa waa kër maam demal fa nga bokk te mooy màkk damay bañ sa askan wi ñu dema dem ba mu réer la Shafii nee na sama yaay daat may prépareel ma daat dem màkk fekk booba fukki at la am na ñoo xam loolu lañ wax léegi nag ñetti riwaay yooyu yëpp benn bu ci nekk mën naa nekk maanaam buñ ko bëggee boole mooy Asqalaan la judd Gaza la juddoo Gaza ci wetu Asqalaan la ñoo bokk bi mu fa jógee maanaam bi mu amee ñaari at mu ñëw Màkka après jóge fa dem Yaman bi mu demee Yaman nag ba am fukki at yaay ji ne ko nag demal Màkka nga toppatoo say mbokk ndax fa nga bokk mu daal fay jóge daal dem Màkka wante moom maanaam waa famem fi nga xam ne fa la juddoo te mooy Gaza ci Palestine la foofa nag mu juddoo ci famille bu xawoon a faqir lool famille boo xam ni Yaman lañ nekkoon ñu xaw a faqir lool moom Shafii bi papaam di génn àddina fekk Shafii am di xale bu ndaw ndaw bi mu amee ñaari at la ko yaayam jël indi ko Màkka comme ni ñu ko waxee mu nekk ci Màkka nag ndeysaan di dund maanaam yatiim nekk pauvre lool faqir ànd ak nag askanam di askan wu yëkkatiku Bani Muttalib nee naa Bani Muttalib ak Bani Hashim Banu Hashim ñooy askan wi gën a riche ñoo gën a fort ci askan ci àddina bi yëpp ndax ci la Yonent bi bokk sallallahu alayhi wa sallam tegu Banu Muttalib ndax Yonent bi ne ñun ak Bani Muttalib ndaxte Hashim ak Muttalib ñoo bokk ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay kii moo jur fi Yonent bi bokk sallallahu alayhi wa sallam kii moo jur fi Shafii bokk kon Shafii gis nga ni mu jegee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Shafii nag mokkal alquran te bi mu koy mokkal booba juróom ñaari at la am loolu nag li muy tegtal mooy xelam mu rëy ak ñaw gi mu ñaw bi mu mokkalee alquran nag ci la dem fële ca imam Malik moo tax mu ni xafasdu mu ci la mokk maanaam bi laata muy dem ci imam Malik nag daal di mokkal Muwatta Malik moo tax mu ni xafaztu alqurana wa ana ibnu 7 sinin wa xafaztu almuwatta wa ana ibnu 10 sinin imaamu Shafii moo wax loolu imaam Shafii nee na mokkal naa alquran te bi ma koy mokkal boobu maa ngi am juróom-ñaari at ma mokkal Muwatta Malik Muwatta Malik waxoon nañ ko ci seen jotaay bi maanaam Malik téereem bi gën a siiw nga bi mu njëkk taalif nga xam ne moom lañ bokk na ci téere xadiis yi njëkk taalif imaam Malik ne bi ma dikkee dama ko mokkal bi ma koy mokkal booba maa ngi am fukki at kon gis na maanaam kon Shafii bi muy mokkal Muwatta am na fukki at la am léegi nag mu nekk nag yatiim boo xam ne lépp nag ci wetu yaayam ci la ko amee moom Shafii sax moom ci boppam nee na man yatiim laa woon boo xam ni jirim laa bi ma maanaam jirim laa dunde laa màgge nekk sama wetu yaay sama yaay ma doon jàng ci ka ma doon jàngal sama yaay amul sax lu mu koy fay par weer amul lu mu koy fay wante
nee na rek ki nga xam ne moo ma doon fayal ki nga xam ne moo ma doon jàngal moom nangu na sama yaay bañ koo jox dara te mu jàngal ma rek loolu mu daa maanaam ki ma doon jàngal dañuy kii dañuy yaayam man bul ma jox fay par weer wante ëllëg moom mën na ma li ma bëgg rek mooy ma jàngal ko ëllëg moom bu ma fi nekkul mu wuutu ma sama place imaam Maalik nee na bi ma imaam Shafii nee na bi ma mokkale alquran nag ci laa commencé di toog ci majlisul ulama di toog ci place borom xam-xam yi nag di mokkal xadis di mokkal masala yi nee na suñ kër mi ngi woon ci Makka la woon ci wetu Cheikh Xayf nag mi ngi ci wetu Minan maanaam ku yàgg dem Makka ku ne da nga gis masjidul Xayf benn jàkk ju rëy bu am ñeenti sooro ci wetu ci Minan foofu imaam Shafii nee na suñ kër ci wetu foofu la nekkoon léegi nag imaam Shafii mokkal na alquran mokkal ay ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem nag pour dem ca baadiya ba maanaam dëkk ca kaw ga pour xam arab fusxa maanaam pour gën a xam arab dëgg ndaxte bu bàyyee noonu moo tax imaam Shafii ku ko xam ko ci maanaam fasaaxatu lugal arabi ku am fasaaxa la woon moom imaam Shafii ku am fasaaxa maanaam fasaaxaam imaam Shafii kenn weddiwu ko ku ko am la woon lool moom moo jëkk a taalif li nga xam ne moo jëkk a taalif ilmul usul mooy ki ko moo ko fondé maanaam bu naan ilmul usul nga xam ne mooy usulul fiqhi maanaam fiq dàtt ya cosaan ya imaamu Shafii bi moo ko jëkk a taalif bi nga xamee nag jàng na ba jàng li nga xam ni mooy jàng na lugal arabiya kon jàng lugal arabiya mooy kon jàng nga ayyaamu naas wa ayyaamul arab ak adab loolu dafa bokk ci maanaam jàng taarixu ñi nga xam ne ñooy aljaahiliya arab yi jàng seen taarix booba nag mu daal di foofa nag am ki ko doon jàngal ni ko nag maanaam am gis ci moom loo xam daal ni ko yow yàlla defal na lu rëy maanaam gis na ni xale buy amee xam-xam a ngi nii ndax mën a mokkalam bi nga xamee ni imaamu Shafii dellusiwaat na Makka gannaaw bi mu mokkale alquran dafa demoon ca baadiya ba di jàngi arab lugal arabiya léegi nag mu dellusiwaat Makka ci ngir toog nag ci wetu fuqaha u Makka yi ak muhaddisuun yi mu jànge fa ci la fa jël maanaam ci wetu Muslim ibnu Xaalid az-Zanji ci la jàngale ba Muslim ibnu Xaalid ni ko léegi xam nga lan la mën ngaa dem di ubbee ji nag maanaam mën ngaa nekk mufti maanaam dafa ne ko afti ya aba abdillah faqad wallahi ana laka an tufti demal nga commencé ngay ubbee nit ñi di la laaj ci xam am ngay wax booba nag mu ni ko te fekk bi muy wax Shafii ni ko demal ngay ubbee ji di ubbi ci xam-xam ñu lay laaj ngay tontu booba Shafii fukki at ak juróom kese la am na ñu ni fukki at ak juróom ñett wante loolu même bu fekkee fukki at ak juróom ñett la am na ñu ni ëpp na fukki at ak juróom ñett wante matul fukki at ak juróom matul maanaam matul ñaar fukki at léegi nag Shafii daal di dégg ni ca Madina al Madina Munawwara dégg na fa benn boroom xam-xam bu rëy ñu koy wax al imam Malik ibn Anas daal mu ni fu nekk nit a fay jóge di ñëw ci Malik ibn Anas mu koy jàngal Shafii nag daal di man nag xeeb naa fii léegi man nag léegi li ma bëgg rek mooy dem foofee dem jàngi ca Malik
Malik nee na ci ba imaamu Shafii nee na faaraxtu makkata wa ana ibnu 14 sana imaamu Shafii nee na bi may jóge Màkka di dem Madina booba fukki at ak ñeent laa am amul karaw sax karaw sikkim saxul maanaam awma mustaas awma dara mu ni ma gis benn caravane buy dem rek daal may jël yóbbaale ma caravane buy dem daal may jël yóbbaale ma imaamu Shafii nee na ci yoon wi diggante Màkka ak Madina jàng naa fi fukki xatma ak juróom benn maanaam wàcc naa fi kaamil bi jàng alquran alif lam ba mi na jël onnaas def naa ko fukki yoon ak benn ci yoon wi bi may ci juróom-ñetteelu fan bi ci laa dugg Madina bi may dugg après tàkkusaan laa dugg maanaam bi ñu julee tàkkusaan ba pare ma dugg julli tàkkusaan ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi ma paree ma daal di jëm ca maanaam rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma jëm fa ma gis fa imam Malik nee na ma gis imam Malik daa di taraxlaayoo benn mbalaan daa di jël beneen manto teg ko ci kawam maa ngi dégg mun a xaddathani Naafi an ibni Umar an saaxibi hada al qabr xaddathani Naafi an ibni Umar an saaxibi hada al qabr maanaam ne maa ngi dégg imam parce que imam Malik loolu la Naafi nettali na ma mu jële ko ci ibni Umar jële ko ci borom rawdu bi daal di fëgg loxoom ci rawdu bi di wax ni imam Naafi nettali na ma Naafi ibni Umar moo ko nettali ibni Umar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali maanaam silsila bi mooy as silsilatu dhahabiyya mooy an Malik an Naafi an ibni Umar an rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nee na ma gis imam Malik hayba bi mu am maanaam boo gisee neexu la ñeme du boo gisee ñeme ko ci saasi léegi nag Shafii nee na ma ñëw xaw koo jege bi ma imam Malik gisee daf maa gis rek da koo gisee ni ko yaa Muhammad ittaqillaha wajtanib al maasi fa innahu sayakunu laka sha'nun min ash-sha'ni inna allaha qad alqa alayka nuuran fala tutfi'hu bil maasiya allahu akbar gis nga imam Malik li mu jëkk baat bi mu jëkk wax Shafii bi mu ko gisee dañ ko yow Muhammad Shafii Muhammad la Muhammad ibn Idris mun ko Muhammad na nga ragal yàlla te Shafii boobu fukki at ak ñeent la am mun ko Muhammad na nga ragal yàlla te da ngay moytu ay moy da ngay moytu ay bàkkaar da ngay moytu ay moy yàlla yow mii kat dana am mbir mu rëy moo am maanaam yow mii mbir mu rëy mi ngi lay xaar xamal ni yàlla sànni na ci yow yàlla sànni na ci sa xol bii leer googu nag bul ko fay mukk ay moy yàlla maanaam leer googu di jolli bul fay leer gi ay moy yàlla yooyu def kon nit ki bu fekkee yàlla dafa sànni ci xolam ay leeri xam-xam ay leer warul di dugal loxoom ci ay ñaawteef yoo xam ne dafay fay leer googa munu ko nag yaa Muhammad ittaqillaha wajtanib al maasi fa innahu sayakunu laka sha'nun min ash-sha'n inna allaha qad alqa alayka nuuran fala tutfi'hu bil maasiya maanaam li yéeme mooy imam Malik ni jàkk Shafii rek xam lu lépp c'est-à-dire nitu yàlla yi ci leeru yàlla la ñuy xoole da koo gis rek yàlla sànni loolu ci làmmiñu imam Malik du jàggin imam Malik yàlla da ko xamal da ko waxyu déedéet ñoom yàlla day sànni wax yooyu ci seen làmmiñ da koo gis rek yàlla wan ko mooy yàlla def ci xol def ci xel bi ni kii borom parce que léegi am na ñoo xam boo firaasatul mu'min mooy loolu yàllaa koy def ci ab jullit da lay gis rek ni kii ni ma gisee mbir mu kii nar naa am lu am solo mbir la kii kuy ami mbir la kuy ami avenir mi ngi nii xam nga danga koy def kii ku am avenir la ndax ni nga ko gisee rek ni mu ko gisee
après mu ni ko léegi demal bu subaa nga ñëw te nga indaale li nga xam jot nga koo jàng Shafii nee na ci suba sama daal di ñëw nee na bi ma ñëwee may commencé di jàng ca kaw di wax nee na téere baa ngi ma yor nee na heure bu ma jàngee ba yàgg rek ma xaw koo ragal tuuti ndaxte imam Malik boo gisee kanam gi rek danga koy xaw a maanaam xëyba bi mu am ne ma daal di noppi ma bëggee noppi imam Malik ni ma fekk imam Malik nee na imam Shafii nee na njàng bi may jàng ak ni ma koy jànge loolu yéem ko heure ma bëggee béykee mun ma yaa fata zid xale bi waxaatal continuer wax bu ma waxee béykee mun ma waxaatal continuer bul taxaw kooku moo tax jël Shafii mu ni qadimtu ala malikin wa xafadtu al muwatta zahiran maanaam bi may ñëw ci Malik fekk mokkal la al muwatta nee na ma dikk ma ni ko damaa bëgg nga téel ma muwatta ma tari ko mu ne ko seetal keneen mu téel la ko nee na ma topp ko naan ko dimbali ma mun a imam Malik di bañ maanaam pour mu téel ko muwatta nee na bi nga xamee ni dem naa ba lëjal ko ci wax ji mun maa waxal ma commencé di jàng mu naa ma waxaat njàng mi nag neex ci moom mu naa ko waxaatal moo tax imam Ahmed ibnu Hanbal jëlee ci Shafii mu ni qara'tu ala malikin wa kanat tu'jibuhu qiraati Malik de doon naa nekk naa ci kanam Malik di jàng Malik njàng bi may jàng neex ko lool imam Ahmed daal di yokk ci wax ji daal di li annahu kaana fasihan lu tax ndax imam Shafii dafa dem defar boppam avant muy ñëw dafa defaru avant muy ñëw ci imam Malik ndaxte imam Shafii bi mu nekkee Màkka ba jàng alquran ak fiq ak loolu lépp dafa dem ca baadiya ba dem jàngi lugal arabiya jàng adab jàng ayyaam naas jàng lu ne sooga nag ñëwaat Màkka tuuti toog fa tuuti jublu ca Madina moo tax imaamul Ahmed daani Malik foog mu yéemu ci Shafii ndaxte Shafii ku amoon fasaaxa la imaamu Shafii nekk ak Malik ba imaam Malik génn àddina ba imaam génne àddina nag jël na léegi nag am na ci xam-xam lu bare bari am na ci xam-xam lu bari mu daal di nag jëm nag ci jéem a wuti moom ci boppam lu mu liggéey loo xam ni moom lay liggéeyee maanaam moom lay liggéey foofa mu daal di dem Màkka nekk fa ay delluwaat Màkka ba mu demee Màkka jóge fa delluwaat Yaman maanaam imaam Malik ay tukki moom li mu ko def bari na bi mu ñëwee Yaman nag mu gis fa ay nit ñoo xam ne Quraysh lañ bokk ñooñee daal di jël Shafii ànd ak ñoom pour di liggéey nee na sama yaay amuloon lu mu ma jox maanaam sama yaay amuloon lu mu ma jox te suñ ko dara nekk fa woon ma ne kon naa dem di liggéey boo xam ne dinaa ci am dara imaam Maalik dem di liggéey boo xam ne liggéey bu am solo liggéey boo xam ne maanaam noonu la nekk di liggéey ba noonee la def nag après mu daal fay jóge rek dem Bagdad nga xam ni ca Iraq fa la jógee demaat fa léegi bi nga xamee ni imaamu Shafii bi mu wàccee foofu ci Yaman fekk nag Yaman ci Najraan ci Yaman la bokk fekk Najraan nag ki nga xam ni moo fay gouverneur jamonoy Haroun al-Rachid al-Khalifa al-Abbasi ka fa nekkoon nag tooñkat la woon bu mag a mag Shafii daf daan dem ci kooku daf ko daan yedd ak di ko digal ak di ko tere di ko wax li naan ko nit ñi bul jël seen àq dee leen jox seen àq maanaam daal Shafii yedd yu metti yu mu ko daan yedd ca la waa ji jàppal Shafii boobu jàppal ko
ak noonu tuuti di jël ay nit di leen di fexeel Shafii fekk jamono jooju nag al Abbas yu ñoo yoroon at maanaam ñoo yoroon doole ji xam nga dafa am jox léegi nag dawla umawiya dem na jeex na léegi dawla Abbas yëpp ñi nga xam ne sët lañ ci Abbas radiyallahu anhu Abbas yu ñi nga xam ne waa kër Abbas papa yeneen papa la maanaam Abbas ak papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk ñoom ñaar léegi nag Abbas yu ni dañoo nekkoon di noonanteeg al alawiyun mooy ñi nga xam ne surtout imam Ali radiyallahu anhu lañ lu tax ndaxte xam nga li tax ñu noonoo mooy comme Abbas yu ñoo yor nguur gi léegi dañuy gis ne ñoom gënuñoo sañ alawiyun ci nguur gi léegi nag fokk ñu jéem a soril ñi nga xam ne mooy alawiyin waa kër Ali radiyallahu anhu lu tax ngir ñu bañ a am lenn ci nguur ñu bañ a jël dara moo tax gis nga da ngay gis ni amul lenn luñ jël ci wàllu ci nguur gi nga xam ni bépp ku dëkk Abbas yi yónni buñ gisee alawi yónni dañu leen léeg-léeg sax ñu leen di rey muy mbir mu métti jamono jooju léegi waali Najraan ci noonoo googu nag la ittihaam ci la tuumaale Shafii daal di yónnee ca Haaruna Rashid ni ko am na juróom-ñeenti nit ci alawi yuni ñoo xam ni ñoom kët ñi ngi fii ci Najraan li may ragal nag ndaxte am na ci ku ne ci ñoom ku mbokk ci Bani Muttalib Shafii lay wax koo xam ni Shafii ci sëtu Shafii li ci Bani Muttalib kooku nag maanaam amul lu ma koy digal amul lu ma koy tere ndaxte Shafii kooku dafay làmmiñam la yor goo xam ni li muy def ci làmmiñ wi xeex kat mënu ko def ci jaaseem kenn mënu koo yey amul kenn ko bu la waxee rek nga làmmiñam daal la yor daal di fay yàq deru Shafii Haruna Rashid daal di yeble Haruna Rashid ma wax ni moom mooy alxalifatul xaamis ci Bani Abbas al Abbasiyin moom Muhammadul Mahdi mooy papaam Haruna Rashid moom moo gën siiw ci xulafa Bani Abbas moom mi ngi judd nag bi gàddaay gi amee maanaam téeméer ak daana moo magee Shafii benn at rek maanaam kon moo Shafii daanaka ñoom ñoo kiyandoo rek moo magee Shafii benn at loolu pour ñu wax leen ko bu ko defee ñun ngeen xam ni kon léegi imaamu Shafii ak Haruna Rashid ñoom ñoo jamono ndoo léegi bi nga xamee ni wax nañ loolu alxalifatul Abbas yi te mooy Haruna Rashid daani kon léegi kooku léegi juróom-ñeenti nit ñoo ñëpp tënk leen jàppale leen ngeen indi leen ci man bi leen indilee nee nañ ñoo rey juróom-ñeent ñëpp wante Shafii dafa mucc lan moo ko muccal Shafii lay ci boppam Shafii dafa am fasaxatul kalaam bu la waxee ba pare nga pare ci dafa moom bu fekkee ne Shafii da nga ko bëgg a dóor wala da nga ko bëgg a am loo koy def bul ko bàyyi mu wax kon imaam Shafii waxam layam bu jub moo ko muccal ak shahaadatu ki nga xam ne mooy alqaadi Muhammad ibnu Hasan al-Shaybani dafa bokk na ci sëriñ Shafii ñaar ñii ñoo ko maanaam ñaar yi ñoom moo tax Shafii rayuñ ko léegi lay wi nga xam ne moo tax Shafii bokk na ci li muccal Shafii dafa ne yaa amir al-mu'minin ما تقول في رجلين أحدهما يراني أخاه والآخر يراني عبده أيهما أحب إلي منكو الذي يراك أخاه منكو فذاك أنت يا أمير المؤمنين إنكم ولد العباس وهم
ولد علي ونحن بنو المطلب فأنتم ولد العباس تروننا إخوتكم وهم يروننا عبيدهم. معنى شافعي دفني الخليفة العباسي هارون الرشيد نيكو يو أمير المؤمنين loo xam ci ñaari nit ñoo xam ne kenn ki daf laa jàppe frère am daf laa jàppe mbokkam keneen ki daf laa jàppe jaamam ñaar yooyu boo ci bëgg kan gën a bëgg Haruna Rashid ni ko kii la jàppee sa frère kay nga xam moo la jàppe mbokk kooku ngay gën a bëgg mu ni ko nag kooku mooy yow ndaxte yéen a ngi bokk ci Abbas waa kër Abbas ngeen te ñii waa kër Ali radiyallahu anhu lañ ñun waa kër Muttalib lañ kon yéen maanaam yéen Shafii yéen Harun Rashid suñuy mbokk ngeen maanaam yéen da ngeen ñoo gis ngeen ni suñ mbokk lañ ñoom nag dañoo jàpp ni ñun suñuy noon suñ ñun ay seen ay jaam lañu maanaam banu Ali dañoo gis ni al Abbas yi ñoom seeni ay jaam lañ loolu lañ jàpp te yéen banu Abbas da ngeen a jàpp ni ñun Banu Muttalib ay maanaam banu damaa juum banu Ali dañoo jàpp ni Banu Muttalib ñoom seen ay noonu lañ dañoo jàpp ñoom seen ay noonu seen ay jaam lañu maam daal waruñu leen respecté mu ni imam Shafii daal di profité ci wax jooju daal ni Banu Abbas yéen waa Banu Abbas Banu Ali dañoo jàppe ñun yéen waa Banu Abbas da ngeen a yaakaar da ngeen a jàppe ñun Banu Muttalib seen mbokk lañ wante Banu Ali de dañoo jàpp ni ñun ñii te mooy alawi yóni dañoo yaakaar ni ñun liñ jàpp mooy ñun seen jaam lañu kon yéen ñi nga xam yéen Banu Abbas yéen a jàpp ni suñu mbokk ngeen kon kay bu ñuy bëgg yéen lañ gën a bëgg maanaam muy lay wu juba jub léegi nag shahadatu Muhammad ibn Hasan al-Shaybani ba mu gisee Shafii moom dafa gis Shafii rek bëgg ko ndax Shafii day ñëw ci majlis maanaam bi mu ñëwee gis ko ci majlisu Rashid Harun Rashid biñ koy tuumaal fekk Shafii moom ci wàllu xam-xamam ak fiqam siiw na fa Muhammad ibn Hasan léegi Harun Rashid bi mu laajee Muhammad ibn Hasan xëy na kon ci conseil am la mun ko kii li mu am ci xam-xam am na ci xam-xam lu rëy loo xam ni loolu moo ko yëkkati am na xam-xam fiq yëkkati fa Shafii mun ko léegi jël nga dem bañ xool ci mbiram maanaam noonee la Shafii daal di mucc kon xam nga kon léegi Shafii bi mu ñëwee Bagdad natt wii la ñëwee ci atum téeméer rek juróom-ñett fukk ak ñeent ci maanaam fekk boobu Shafii mi ngi am mi ngi ci fanweereelu atam ak ñeent kon léegi natt wi yiw la ndaxte ci la non seulement ci la mucc wante ci lañ ko jox cër ci lañ ko yëkkati lu baree bari na boole ko nag ci conseil nga xam ne maanaam yëkkati mbiram lool ndaxte xam-xamam bi mu yor ak tamit ni mu ñaw gi mu def ak fasaaxa bi mu am moo tax ñu ni kii duñ ko sàggane bàyyi la ñu jël ko biñ ko jëlee nag ci la Shafii maanaam nekk foofu di jàngale wante nag loolu teewuloon ci même waxtu woowu ci la imam Shafii tamit taqoo woon ak Muhammad ibn al Hasan al-Shaybani Shafii nekkoon ak moom daan weranteeg moom lu bëree bëri Shafii fa mu nekkoon daf daan défendre al madhab al maliki fekk Shafii boobu maliki la di ko défendre bu baax a baax di défendre fuqaha al madina di défendre ñi nga xam dañoo mokkal Muwatta Malik di weranteeg ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ñooy waa Bagdad di défendre fiqhul xijaziyin bu baax a baax nga xam ne
booba teewul nag Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani di ku foor ci imam Shafii respecté woon na ko lool wante nag imam Shafii ku bëggoon munadaraat werante maanaam waxuma la werante yi nga xam ne moo xew léegi déedéet imam Shafii moom ay masala fiqhiya wala diini ay masala bu aju ci wàllu diini imam Shafii daf cee maanaam sawar lool pour rek dëgg génn loolu moom daf cee sawar maanaam ak cawarte gi mu ci am jéggi na dayo da ngay wax Shafii wala imam Abu Hanifa kan moo ci gën a daanaka loolu da cee jël yoonu abi Hanifa moom imam Shafii nekk fa nag ci Bagdad waaye bi mu nekkee nag dafa ñëw nekk taalibe nga xam nee naa sànq ni taalibe ibn Muhammad ibn Hasan al-Shaybani wante nag daan weranteeg moom ak ñi nga xam ñoo nekk ñooy taalibe ak ñoo àndoon ak Muhammad ibn Hasan al-Shaybani daan discuter ak ñoom ci xam-xam lu bare bari ndaxte booba faqihun madaniyun min ashab Malik maanaam Shafii booba dafa bokk ci waa kër Malik ba fa nekkee nag jàng ci ñoom lu baree bari jële ci ñoom lu bari jóge fa nag dellusiwaat Màkka fekk nag bi muy dellusi nag indaale téere yu baree bari yoo xam ni lu gileem di sëf maanaam téere yu bari yoo xam ni imaam Shafii jële na ko indi ko Màkka léegi imaamu Shafii dellusiwaat Màkka di commencé nag di joxe ay dërs di jàngale ca alxaramul makki di jàngale ca Kaaba ga foofu nag boroom xam-xam yu mag ya mag a mag ci jamonoy aj dañ daan ñëw di déglu Shafii muy jàngale ca jamono joojo nag ca la imam Ahmed ibn Hanbal ñëw fi gis ko fa imam Ahmed ibn Hanbal après moom la ñuy wax bokk na ci taalibeem yi gën a mag imam Ahmed ibn Hanbal sagu Malik la sag la ci Malik maanaam sag la ci Malik léegi Malik kon léegi bi mu ñëwee am na beneen personnalité bu mu jël lu tax ci beneen fiq bu bees ndaxte daa boole fiqu ahlil Madina ak fiqu ahlil Iraq boole leen ñoom ñaar maanaam dafa jël ahlul Madina ak ahlul Iraq boole ñoom ñaar imam Shafii daanaka loolu mooy madhabam daanaka xam nga foo fekk kuy werante lu baree bari ak di discuter yu bari boo moytuwul rek bu fekkee ni xam-xam yàlla may na ko xam-xam bu baree bari day daal di am madhab boppam lu tax ndaxte day am ay gis-gis yu baree bari te gis-gis yooyu ci bari daf koy teg ci ay addila yu baree bari daf koy teg ci addila teg ci yu bari imam Shafii nag yàggul nekk na Màkka ab diir fa la jóge nag daal di delluwaat Bagdad imam Shafii diggante Bagdad Makka Madina moom ba imam Maalik jóge la fa jóge waaye diggante Bagdad ak Makka ak Yaman ak Égypte ñeenti réew yi la doon jaabante léegi nag mu ñëwaat Bagdad foofa maanaam ba mu ñëwee nag ci la commencé nag am yoonu boppam nag ci wàllu fiq yoon woo xam ni amul kenn koo ci mës a jiitu amul kenn koo xam ni mës na koo jiitu ci yoonu boppam mooy lan dafa ñëw commencé indi ay comme ni ma ko waxee fiq ci boppam mu commencé teg ay usulam maanaam usul fiq téere bi mu jëkk a taalif ci usul fiq mi ngi tudd kitaabu risala mooy téere bi ñu jëkk a taalif ci usul fiq imam Shafii mooy ki ko jëkk a taalif amul kenn ku ko ci jiitu kon gis na imam Shafii jël na jëlin wu bees am na lu bees parce que gis na imam Shafii ba gis ni fiq moom fokk nga jàng dàtt ba cosaan ya fokk nga jàng ko imam Shafii pour bëgg lu gën a wayef ci xeet bi daal di jël boobu yoon loolaat nit ñi commencé ko di ko ci roy kooku fokk mu am ci taalibe yu bare bari bi mu ko taalifee fekk nag ndaxte téere usul fiq bi ni mu nekkee importance ci nit ñi ak ni mu rëyee ci nit ñi nga xam ni commencé nañoo xam fiq dëgg di ko jaare ci ay cosaanam maanaam di ko jaare ci ay usulam
ndaxte téere fiq boobu nga xam mooy kitaabu risaala imam Maalik da cee def ay asaasiyaat lu bari maanaam comme ni ma ko waxee cosaanu fiq Abdurahman ibnu Mahdi nga xam ni Abdurahman ibnu Mahdi nga xam ni moom rakk la ci Haaruna Rashid moom dafa ni Shafii li ma bëgg mooy nga def téere boo xam ni day am ay sharaa'it istidlaal bil Qur'an wa sunna ak ijmaa ak qiyaas ñu wax ci naasix ak mansuux maratibul umum wal xusuus yi ma da ko proposé Shafii daa def ci la defee téere boobu ñuy tudde risaala yónnee ko bi mu ko yónnee mu xool ko bi mu ko xoolee subhaanallah mu ni maa azunnu anna allah azza wa jalla xalaqa misla hada rajul yaakaaru mu woon ni yàlla bind nit ku mel nii kon gis nga imam Shafii kon maanaam waxuma la sax darajaam wante xam-xamam mi ngi tasaaro xam-xam bu bees bii mu fi indi nga xam mooy usulul fiqh jamono jooju imam Shafii ba mu koy taalif nee nañ boobu ma nga woon ca Bagdad après mu daal di ñëwaat fii nga xam ne mooy Égypte bi mu ñëwee Égypte nag ci la defaat kitaabu risaala ci la ko defaat muy beneen maanaam beneen téere risaala moom imam Shafii rahimahullahu taala bi nga xamee ni imam Shafii téereem boobu commencé na ko tasaare ci Iraq mu siiw mu ciy discuter ak ay nit ñu bëree bëri jël yenn masail ilmiya yi nga xam ne day commencé di ko naq di ko jële ci cosaanam di ko critiquer taalif ay yeneeni téere yoo xam ne ci même téere boobu la ci usul fiqh ay nit commencé mu nekk dafa ñaari at ay nit commencé di génn ci moom am di jàng ci moom di jële ci moom lu bare bari di ko tasaare ñoom it ci réew yi foofa nag nee nañ ay weer la fa def dama ñaari at ay weer la fa nekk foofu ci Bagdad daal di delluwaat nag daal di dem doogu nag pour ni nag moom Égypte la jëm pour dem Égypte wante Égypte maa ngi fa ñëw bi gàddaay gi amee téeméer juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent maanaam daanaka ci mujj dundam fa at yi nga xam ne moom la mooy at yi mujj ci moom mu daal ñëw Égypte wante nag imam Shafii li nga xam ne moo xaw a yéem tuuti bii yoon yàggul Bagdad te Bagdad fa la ñi ko bëgg fa lañ ëppe taalibeem yi fa lañ ëppe xam-xamu Bagdad borom xam-xam yi fa lañ ëppe jamono jooju Égypte booba imam Shafii amu fa wàccuwaay bu rëy xamuñu ko fa bu baax a baax comme ni ñu ko xamee ci Bagdad wante foofu lu tax ñu ni imam Shafii yàggu fa ndaxte booba Haaruna Rashid génn àdduna nekkatu fa léegi dafa fekk xilaafa bi ci Abdullah al Mamun moo ko mujj yor al Mamun nag commencé faa indi ay règlement yoo xam ni ak ay pas-pas yoo xam ni ak ay parce que Mamun dafa bokk ci falasifa al mutakallimin yi nga xam ni dañoo lëkkaloog mu'tazila yi daal di jël mu'tazila jël leen daal leen di jegeel boppam léegi imaamu Shafii du fa mën a amati benn place ci la fa imaamu Shafii nag daal di parce que imaamu Shafii moom ba mu fa nekkee commencé di moytuloo nit ñi maanaam mu'tazila yi gis na ni foofu lu ci mel ne maanaam xalqul Qur'an parce que ñoom dañoo gisoon ni alquran dañ ko bind ndaxte xalqul Qur'an gis ni alquran dañ ko bind kooku loolu ak ñàkk kerse la ci yàlla ndaxte léegi nag jamonoy Maamun dañoo gis ni alquran dañ koo bind maanaam ay mu'tazilun parce que Maamun maanaam ñi nga xam ñoom ñoo ko jege woon ay mu'tazila la jamaatul mu'tazila ab kuréel la goo xam ne ñoom dañoo mu'tazila dañoo am seen ngëm-ngëmi bopp yoo xam ni yu ci bari dafa wuteeg li yàlla indi ci alquran wuteeg li sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn gis nga nee na alquran dañ ko bind baatu alquran melokaan la ci melokaan yàlla boo nee dañ ko bind kon day mel ne yàlla am na ci ay melokaan yoo xam luñ bind la léegi imaamu Shafii daa fay jóge
te kat wax dëgg yàlla proposé nañ ko ci ni yow yaay attekat bi nekk fii ci Bagdad wante daal d'accord mu daal di ngàntal daal joxe ngàntal ni man daal mënuma bàyyil ma dem rek ci la ñëw Égypte maanaam ci la ñëw Égypte fekk Égypte nag ka fa nekk maanaam Haashimi la Qurashi la ma wax ni Shafii Qurashi la am na benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo waxoon ci waa Quraysh mu ni laa tasubbu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u al arda ilman nee nañ kooku Shafii waa kooku mais waate xadis bi dañoo jam cëslaay gi ki ko solo nga xam ne tariq koo xam ci ki nga xam ci tariqaam lañ jëlee xadis bi mooy Nadr ibn Humayd Abu Xaatim nee na kooku xadisam duñ ko jël imam al Buxaari nee na kooku munkarul xadis maanaam xadisam nekkul ay xadisam yu jub yéen tu defa ni fii laa tasubbu Qurayshan fa inna aalimaha yamla'u al arda ilman bu leen saaga Quraysh ndax Quraysh maanaam boroom xam-xamu Quraysh dana am ku jóge ci Quraysh di boroom xam-xam bu mag dana feesal àddina bi xam-xam xam nga loolu déjà loolu imaam Shafii ci lañ ko gisee léegi na ñëpp daani ko wax ji imaam Shafii lañ ci jublu loolu bu fekkee ne xadis bi wér na nee nañ kooku imaam Shafii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di junj foofu xadis bi Bayhaqi solo na ko ci maarifa wante nit ci bëree bëri jëm nañ ko kon léegi imaamu Shafii loolu dama ko doon wax rek pour maanaam Quraysh imaam Shafii kon ñëw na Égypte sut na nga xam ni dafa nekk Abbas yi la Hashim yi la Quraysh yi la maanaam xëy na mbokk la ci moom moo tax ba mu bëggee ñëw Quraysh dafa wax ni laqad asbaxat nafsi tatuuqu ila misri maanaam imam Shafii shaa'ir la woon mag a mag dinañ ñëw ci ay diwaanam muy laqad asbaxat nafsi tatuuqu ila misri wa min duniha qat'u almahamati walfaqri fa wallahi ma adri alfawz walghina usaaqu ilayha am usaaqu ila alqabri maanaam imam Shafii dafa gis naan man daal gis naa ni actuellement nii sama xel mépp daal ci dem Égypte laa gisuma ni fenn foo ma dem Égypte daal laa gis pour dem fa aw ma fenn fu ma mën a dem ci Égypte xaw ma nag ndax fi ma jëm nii damaa xamul ndax man ci ak texe laa jëm nii xaw ma en tout cas bëgg naa Égypte xaw ma ndax ci texe laa jëm ci réussir ci koom gu mag ndax ca laa jëm wala ca bàmmeele laa jëm fa wallahi ma adri ila alfawzi walghina usaaqu ilayha am usaaqu ila alqabri yani fa wallahi ma adri alfawzi walghina usaaqu ilayha am usaaqu ila alqabri fan laa jëm xaw ma maa ngi dem Égypte rek ndax ci réussir laa jëm wala ci dee laa jëm maa ngi dem wante ndeysaan contraire ba la fa fekk ba mu demee imam Shafii bi mu ñëwee Égypte fekk na fa vraiment ay maanaam daal bu yëgoon du dem en tout cas imam Shafii dem na Égypte wante bu yëgoon du dem Égypte ndax jànkonte na fa ay méttit yu métti ba ca Égypte boobu la génn àddina nan la ko fa jànkonte ak jànkonte bi lan moo ko waral loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy leeral insha allahu rabbi ci jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ku am laaj ni ñu koy waxee rek na ko laaj ci laaj ak tontu maanaam laaj bu mu nekk ci daara imaam yi na nekk ci laaj na dem ci laaj ak tontu